los bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Ousmane Sonko la ñuy waay Ousmane Sonko instant bi Sonko la ñuy réclamé Sonko waaw. instant bi Sonko la ñuy réclamé Sonko yàlla ko may. démb danoo way Sonko semi tas ko moo tax tey booy di way Sonko démb nan way waaw démb nan way semi tas ko moo tax tey booy di way Sonko